alhamdulillah yéen ñëpp bàyyi nee na yow alhamdulilahi rabbil alamin ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp nañu alhamdulillahi wal abdulillah wassalatu wassalamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashabihi dhawi alfadli wal jah ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim ya himmat ash-shaykh uhduri lana fi hadha al-mahdari wal ta'tufi bi nadratin ta'ti lana bi dhafari wa ba'd. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mbokk jullit ñi yéen ñi ñu suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkale ci weer wi ñu nekk waaye ci weer wi nga xamante ne dugg na ci ñun ba pare fa lillahi alhamdu ñaan yàlla mu ñëw fekk ñu ci gën ci xaal bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. ñu indi benn xadis boo xamante ni tey ak suba wala tey ak suba ak ginnaaw suba la ñuy gën a soxla xadis boobu noonu pour ñu xam ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis boo xamante ni Bayhaqi solo na ko, Tirmidhi ak yeneen i raawi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni ida kanat awalu laylatin min ramadana suddifat ash-shayatin wa maradat al-jinni wa ghulliqat abwabu an-nari falam yuftax minha bab wa futixat abwabu al-janna falam yughlaq minha bab wa naada munaadin ya baghiya al-khayri aqbil wa ya baghiya ash-sharri aqsir wa lillahi utaqaa'u min an-nari wa dhalika fi kulli layla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis bi mu ne bu fekkee ne guddi gi jiitu ci ramadan ñëw na, maanaam première nuit ci ramadan, ñu ne ko waaw, mu ne bu boobaa yàlla day jéng mbooleem cheytaan yi kon ñu dégg fa ne ci biir ramadan képp kuy def naka su dul noonu na nga xam ne sa nafsu moo la ci yóbbee. te ci fii nii sax di nga mën a comparer doole bi nafsu am ak néew doole bi cheytaan am. di nga gis ne bàkkaat yi nga doon def en dehors du ramadan bu la yàlla dimbaliwul moom ngay continuer def ci ramadan. kon bu boobaa li ñu ciy déggee mooy que ne cheytaan day laxasu ci sa bakkan rek, waaye bakkan bi moo ëpp lim lay digal lu bon. kon yàlla nañu yàlla dimbali ba ñu not suñuy bakkan. Yonent bi tamit sallallahu alayhi wa sallam mu ne dinañ jéng cheytaan yi, waaye tamit dinañ dàkk jinne yi nga xamante ni ay liggéeykatu iblis lañ, ndax yàlla wax na ci alquran ne shayatinul insi wal jinn yuuxi ba'duhum li ba'd. kon cheytaan yi dafa am ci ñoo xam ne ay jinne lañ, am ñoo xam ne ay doomu aadama lañ. fii nag mu wax ne cheytaan yépp dinañ leen jéng, waaye naka noonu tamit seeni liggéeykat yoo xamante ne ay jinne lañ dinañ leen jéng. ñu ne ko lan mooy xewaat tamit Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne xam leen ne dinañ tëj buntu safara yépp dinañ leen tëj. mu ne amul benn bu yàlla di ubbi ci guddi googu noonu. yàlla na fa yàlla jaare xaraamal suñuy cër yépp safara bi jaahi rasulillah. ñu ne ko ak lan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne naka noonu dinañ ubbi mbooleem buntu aljana yi duñ ci tëj benn, dinañ tëj mbooleem buntu safara yi duñ ci ubbi benn, waaye dinañ ubbi mbooleem buntu aljana yi te duñ ci tëj benn. mu ne nag benn malaaka boo xamante ni wootekat la, moom mooy woote mel ni ku jàkkaarloo mbindeef yi, donte ne baat bi du lu ñuy dégg, waaye lu alquran ak xadis wax rek dañ koy gëm. mu ne malaaka bi dina waat, mu ne yow sàkkukatu ngëneel bi, yow sàkkukatu yiw bi, aqbil jegesil, maanaam fexeel noo gënee jege sa borom, yokkal say sàkku, yokkal say ñaan, ndax guddi gii nii xamal ne guddi la boo xam ne loo ci ñaan yàlla la koy nangu. mu ne waat yow mi nga xamante ni yaa ngi sàkku lu ñaaw ci guddi gii nii na nga wàññi, bi maanaam bàyyil li ngay sàkku te nga ñëw sàkku yiw, ndax tey bésu yiw la, bésu maye yiw la. gis nga ramadan ni ngay defee benn yàlla fay la ci lu bëri ci lu baax, noonu ngay defee lu bon yàlla fay la ci lu bëri ci lu bon. xam nga boo xoolee lu mel ni Makkatul Mukarram, Madinatul Munawwara, wala bërëb yi nga xamante ni dañuy wax ne bërëb yu baax la dafa jaamu yàlla ak di fa ñaan, ni mu baaxee pour jaamu fa yàlla noonu la dangereux pour def fa naka su dul noonu. Ramadan aussi ni mu baaxee pour jaamu yàlla bi noonu la dangereux pour ki nga xam ne day def naka su dul noonu. moo tax malaaka bi di wax ne yow miy jëf lu baax yokkal say jëf, ñëwal nga jege ci sa borom. yow defkatu lu bon bi wàññil, na nga arrêté li nga doon def durant shahru ramadan. te ku ko bàyyi durant 1 mois, moom la ñu waxoon ci vidéo bi ñu defoon daaw, mooy que ne objectif ramadan mooy nit ki am ragal yàlla. boo xoolee ci ramadan yi la dagan yooyu la yàlla tere pour nattu sa ragal yàlla fu mu toll, nga nangul ko loolu bàyyi ko. ngal la bu jeexee yi nga xam ne daf la xaraamoon moom yooyu moom nga bàyyi ko, nga mën a am ngërmande yàlla tabaraka wa taala. léegi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne malaaka bi dina wax ne yéen ñi soxla lu baax yokku leen seeni sabab lu pour ngeen am lu baax li, ndax yàlla ubbi na yërmandeem ñeel mbindeef yi.
yéen ñi nga xam ne nag defkat naka su dul noonu ngeen na ngeen ragal yàlla ngeen xam ne guddi yii nii bés yii nii bésu yërmande la. mu teg ci nag mu ne yàlla dana goreel ay jaamam waaye loolu ci mbooleem guddi la durant shahru ramadan bi yëpp maanaam guddi gu nekk rek yàlla dana goreel ay jaamam ci safara. yàlla bu ñu bokk sax ci ñu waroon dugg safara abadan te ñun ummatu yeneen xeetu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yenent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu garanti yàlla tamit garanti ñu waaye kan mooy xeetu yenent bi est-ce que ñun ñooy xeet bi yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di puukaréew di wax ne ñii samay xeet lañ waaye njort nañ yàlla mu baax mi mu boole ñu ci te mu dëgëral suñuy cër ci jaamu yàlla waaye mu bëgguloo suñuy xol tamit jaamu yàlla bëgguloo suñuy xol bépp mbir moo xamante ni daf ñuy jegeloo ngërmaane yàlla daf ñuy jegeloo ay xéewalu yàlla bi jaahi rasulillah waaye mu bañloo suñu xol tamit bépp mbir moo xam ne daf ñuy jegeloo meram ak mbugalam yàlla ñu ci yàlla musal barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. di baalu ñëpp xaq aussi di baal ñëpp di ñaan yàlla may ñu ramadan mubarak di invité tamit àdduna bi yëpp ci benn programme boo xam ne depuis juróomi at ñu ngi koy defal xale yi muy concours ndaanaan day mokkal alquran. xew-xew bu ñëpp doon xaar ak si na Ndaanaan Institute di woote si juróomeelam édition ci jongante gu muy amal at bu jot ci diwaanu Thiès Mbour 2 ñaar fukki ndongo nara jongante aljuma bu jot ba aljuma bu mujj si weeru avril ngir tànn sunu ndaanaan alxuraan ndaw yi si gën a ràññeeku dina leen amal jongante gu mujj samedi ñaari fan si weeru mai ci Esplanade Lat Dior ñu si woo mboolem ndongo daara ak képp ku saxoo alxuraan ak Ndaanaan Institute def sunuy ndaw ay ndaanaan alxuraan. ñu ngi ci woo mboolem ñuy suivre Ndaanaan Faydu ñu ñëw ànd ak xale yi teral leen bégal leen fii ci Thiès incha allah. am na benn ñaan boo xamante ne Mawlaay Cheikh Ibrahim digle woon na ko ci mboolem guddi durant Ramadan bi am na vidéo bu ñu defoon daaw jéeg waaye dafa desee leer aussi ni ñu ko defee woon c'était pas professionnel dinañ ko jéem a defaat boo xamante ni dina yomb ba nga xam ne guddi bu jot rek nit ki mën na ko déglu bu dee mënut liir incha allah yàlla defal tawfiq may ñu dugg ci Ramadan. nangul ñu suñu mbooleem jaamu yàlla bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.